الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyu ziyaar leen ci weeru koor wu tedd wi ñu ne ay di jaajëfal ñi nga xam ne day xel si biir Daaraji TV tey seen naafila tey di guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar doon fukki rakka ak ñaar kuy tari Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon. Tey di guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar ku julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ne nga tari ci Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon. Sëriñ bi nee na def na ko defal jiwu adduna yëpp te bu ëllëgee yawmal xiyaam def na ko boole rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. faaza allaziina xaafazuu alaa siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. suñu yóbbulu tey kon xam ngeen ne koor gi ñu ngi ci bisu mujj yi. nit ñi am ñu wax naan woor wàcc waaye loolu nag moom ci sàggan la bokk. liggéey ba toll ci war laa fay nga ne wàcc naa ko waaye ñu bëgg a joxe yëpp lu naw sa jëf ndax ñu wax loolu nag mooy nit ki mën nay def lu baax ba noppi dara yàq ko. am na waroom xam-xam bu dee wax naan fanaanee gént moo ma gënal fanaanee julli xëyti yim sax bopp. waaw fanaanee nelaw ba gént moo ma gënal fanaanee julli ba sët xëyti yim sax bopp. Abdullahi ibnu Omar mas na ànd ak baayam Omar ibnu Xattaab ñu aji mag buñ àggee mu ne baayam xanaa aju ren gi de moom moo gën a xumb ci aj bi masa aj ndax ñu aj gi aj moo ne ko mel armalu ren gi ndax nit dina ñëw ba aj ba fii te du amuk aj kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax ci lu mel ne weeru koor bii ñu xam ne nit ki doon woor da doon woor te yàlla rek tax ay buñ ci yëpp na koor ren kay dima jëlee ci jaamu yàlla waaye nag koor ren gi moom moo tax koor gu ma sa woor ndax dama ciy dund nangam di yéem sa bopp dal mën na ndax mën naa yàq jëf ci te ñu bàyyi xel tamit ne yiñ ci yàlla doon tere war nañ cee mën a tàggat suñ cër yi ba ñu jaar fi bay yëpp ndax faaza allaziina xaafazuu alaa siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. faaza allaziina xaafazuu alaa siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. faaza allaziina xaafazuu alaa siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. yarawna afdala futuurin fil qubuur wa fil qiyaamati minal munil kabiir. الله أكبر